jërë ngeen jëf mbokki internet yi saxoo di bàyyi xel Ngabou Média ñu ngi leen di nuyu di leen ziar tey nag sunu gan ci Ngabou Média Serigne Daouda Fall borom def gis di ñaan waaye man ko lool nag tey nag moom lañu invité fii fas yéene waxtaan ak moom ci wàllu ñaan ci wàllu yi nga xam ne mën na ko lool te jàmbaar ci mu saxoon nag di ci dimbale ay nit Serigne Daouda ñu ngi lay nuyu di la ziare. waaleykum salaam wa rahmatulah ñu ngi leen di nuyu yéen waa Ngabou Média TV ñu leen joxaat seen wàccuwaay di nuyu mbokk jullit ñëpp di jiital si nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha xalifa général kullu murid di ñaan yàlla mu yàgg fi loolu te ànd ko wér ndaka noonu it dañuy nuyoo suñu bunt si Serigne Saliou Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Saliou mu yàgg fi loolu te ànd ko wér ñu ngi nuyu ñëpp di la delloowaat kàddu gi. jërëjëf Serigne Daouda mu mel ne dañuy ñëw ci biir li nga xam ne moo waral émission bi Serigne Daouda gis nañ ne maanaam da ngay yëngu ci wàllu ñaan bala ñoo mën a sori dëgg question bi ñu lay njëkk a posé mooy Serigne Daouda lan moo tax muy ñaan lan moo ko dugal ci ñaan ba xam ay maamam la wala luñ ko digal la wala lum jàngi woon la. waaw kay waa Ngabou Média ñu ngi leen nuyu di leen siyaare waaw moom de bu nee ñaan moom maanaam dafa am yoon am ay sart yi tax nit war a ñaan nag yëpp daje na si ñun ndax jàng nañ ko fañ ko war a jànge xam nañ ko it fañ ko war a xamee loolu moo ñu poussé si ñaan jërëjëf. lu mën nañ ne lu dangereux la ci nit ñi fi mu toll nii ci bu ñuy dégg naan nit mi ngi ñaan ñii nag jàpp nañ ne nit ñi dañuy dóor ñi jàpp nañ ne ñi ko man ba tax na daanaka waxtu wi am ñi ko man ak ñi ko mënut doo leen mën a xàmmee dëgg ndax mën nañoo xam Serigne Daouda ñaan yi ngay ñaan kañ nga ko tàmbali ak nan nga koy doxalee fi mu toll nii. waaw moom de man de wax dëgg yàlla bi ma tàmbalee gëstu moom yàgg na ndax yaakaar naa 2009 ba tey. maa ngi si. dari nag moom damay door a tàmbalee di génn ak di si kii mais ñaan moom ku xam Daouda Fall ñi ma bokkaloon daara ñëpp moom xam nañ ma si gëstu ay mbir loolu ay bagage loolu moom sama mbir la yàgg doon. di ko gëstu ko jotee daal gëstu naa ko ba am naa si loo xam ne du ma ni góor sut na ma si waaye am naa si loo xam ne daal man jàpp naa ne doy na ma te képp koo xam ne jëflante naa si ak yow it da nga sant yàlla. waaw ndax mën nañoo xam Serigne Daouda Fall lan ak lan lay ñaan ndax di nga ñaan lu jëm ci wàllu rab ndax jamono ji ñu toll nit ñi dañuy jàmbat ci wàllu rab dama sonal rab nangam ndax loolu di nga ko ñaan di ci ñaan. waaw moom xam naa ne bu fekkente ne góor la goo xam ne dafa am soxna rab wala jigéen gu am faru rab loolu moom dañ ciy ñaan bu baax a baax ndaxte jigéen dana mel nu mu war a mel yaa ngi dégg jekk macha allah mel nu mu war a mel maanaam am jafe-jafe am borom kër loolu loo koy waral mooy dafa am faru rab boo xam ne moom moo koy fiire ba mën nañoo wax ba war a tënk waaye sëy du am loolu loo koy waral mooy faru rab kooku nag moom bu ñu jëflante ak moom am na lu ñu koy defal loo xam ne réeru guy lay àndal ak xorom bu ko jëfandikoo soobee yàlla du toog weer te déggul alxayri. alhamdulilah rabbil alamin loolu nag kon yéen ñi nga xam ne bëgg nañ soxna wala ñi bëgg borom kër nañ ñëw seet Serigne Daouda Fall borom def gis yaakaar naa ne liñ koy gis ci écran yi bëriwul waaye génnam dafa jot looloo tax mu génn fas yéene nag dimbali jaam ñi ci seen wàllu wér-gu-yaram ndax jamono ji ñu toll nii toll nañ foo xam ne ku saytuwut sa yaram yaakaar naa ne ku bëree dinañ ku bëriwut danañ bëri daanu sa kaw. kon Serigne Daouda ngeen ñëw seet si ko borom def gis dana joxe numéro yi léegi Serigne Daouda lu jëm ci wàllu cat ak làmmiñ liñ naan bët ngay dugg ci mbir mu yàqu ngay waajal mbir mu yàqu loolu ci looñ ci ñëwal. waaw loolu moom surtout loolu moom moo bëri si jamono ji cet ndax dañuy wax naan wax jigul bant sax bay jig nit te it làmmiñ bu aay ak bët bu aay dafa am ndax Sëñ Tuubaa moom lu ko jaral mu siy muslu kon xam ne loolu am na hukum waaw wax na ko si sindiidi hukum mahi sallana min sarri si hasadin max sarri fammin wa sarrihani yàllaw kon bët bu aay ak làmmiñ bu aay dafa am waaye loolu képp koo xam ne jëflante nga seeg ñun incha allah dina leen si jox tegtal yoo xam ne boo ko defee lii di làmmiñ bu aay ak bët bu aay du mën si yow dara waaw loolu moom amuñu si lu ñuy naatable waaw dadi nag moom génn si écran yeeg yooyu sax moom daanaka daa dem ba doon lu mënta ñàkk waaye man sax du sama mbir ñi ma xam ñoo xam ne yàgg naa jëflante ak ñoom wax dëgg yàlla ñi ngi fi
képp koo xam ne mës naa jëflante ak yow si wàllu ñaan bu soobee yàlla boo fi jógee moom sant ngay def waaye du ma dajeek yow di sëgg ndax li may def mën naa ko te xam naa ko. waaw jërëjëf sëñ Daouda mu mel ne kon dégg ngeen ko yéen ñi nga xam ne am ngeen yéene am ngeen bëgg-bëggu saafara li nga xamante yéen a ngi ko yëg ci seen yaram su ngeen seetsee sëñ Daouda Fall borom def gis dana leen ci gunge dimbale leen ci te yaakaar naa ne li nga xam ne jamono ji moom la nit ñi di ci laaj mu jëm ci wàllu xaalis bëgg ko ba tax ku jug ne da ngay ñaan moom yaakaar naa doxut ci yooyu ndax ku ko xam fi mu yaroo ak li mu jàng ak li mu man yaakaar naa dimbale jaam ñi rek moo ko tax a jóg kon yéen ñi nga xam ne am ngeen loo xam ne lu ngeen di yëg ci seen yaram la ñëw leen seet si Serigne Daouda Fall borom def gis Serigne Daouda mu mel ne dañuy ñëw ci wàllu kayit ndax am na ñoo xam ne nit ñi bëgg nañoo génn dem tukki di nga gis koo xam ne dana wuti taw am di nga gis koo xam ne mi ngi ci marché bi xëy suba ba ngoon wut mu taw am loolu ndax am nga ci ay secret yu wóor yoo mën a joxe nit ñi mën koo jëfandikoo. waaw kay ñu ngi siyaari waat moom lépp loo xam ne gis nga ko rek si àdduna maanaam ñaan da see mënta ñàkk tey jii nit ki am na nu muy defaree yaramam lépp loo xam ne da ko jug di ko utindoo ak ay moromam maanaam si ñu koy njëkk a jot si la bokk. jamono nag dafa yàqu fi ni nii da nga bokk nit nekk si société mbaa nekk ak moom si barabu liggéeykaay nga ëpp ko xam-xam fuuf dàq koo liggéey fuuf gën koo nangu mu sut la foofu kooku loo koy waral mooy dalaa gën a fonk boppam. waaw képp koo xam ne daal jëflante nañu ak yow si wàllu sut say maas bu soobee yàlla yor nañ si secret yu wóor yoo xam ni duñu waxee bakken buñ la ko joxee boo ko maanaam buñ la ko joxee digal la ko nga defee ko niñ la ko digtalee bu soobee yàlla barab ba nga nekk kenn du la fi tiim muy wàllu këyit ak lu mu si mënti doon dañ siy ñaan waaw te rafet nañ jot suñ bopp bu baax ndax ñaan moom mooy li ma la wax rek waaw ñaan moom aw yoon la rek aw yoon nag moom boo si tegoo te xam fa nga jëm wàccoo ko da nga àgg si dëkk bi li ma la wax rek 2009 ba tey ñu ngi koy gëstu nañ ko fañ ko war a gëstoo am nañ si loo xam ne it duñ taxaw ne góor sut nañu si duñ taxaw ne ñoo sut góor waaye it sañ nañoo taxaw ne góor sutuñu si waaw. waaw ñun dañuy ñaan si alxuraan ndax suñu lépp alxuraan la waaye it dañuy ñaan si sunguf di ñaan si ren waaw ndax Saalum Gueye moom ñëpp xam nañ ñu fa waaw suñuy mbir si wàllu sunguf ak ren fa lay jóge waaw ndax alxuraan léeg-léeg mu tegtal la loo xam ni maanaam boo gëstoo dañ naan la boo ko booleeg lii reenu nangam wala leenu nangam war a xasum nangam boo ko boolee day waral mu gën a gaaw waaye dañuy ñaan si sunguf di ñaan si alxuraan waaw ñaar yëpp daal tëluwuñ ko benn bu si nekk gëstu nañ ko ba am si lu kawe suñu njort. waaw loolu moom mooy mbiru sëy rek mbiru sëy it dañ ci ñaan bu baax a baax képp koo xam ne am nga sa borom kër nga bañ lenn lu yàq seen diggante mbaa lu gàllankoor seenub sëy loolu lañ ciy ñaan góor goo xam ne am nga sa soxna te bëgg see def ay mbir ba dara luy yàq mbaa luy gàllankoor tamit dañ ciy ñaan bu baax loolu moom moo gën a yomb sax nag boole ñaari nit moom góor ak jigéen moom boole leen dëgëral ab sëy moom loolu moom bokk na ci lu gën a yomb si wàllu ñaan lu mu si mënti doon rek képp koo xam ne déggante nga si ñun danañ la jox loo xam ni boo ko jëfandikoo daal yow yaa ñëwal sa bopp waxaat incha allah. jërëjëf sëñ Daouda ba tey tamit ci wàllu ñaan ndax bu ñu nee ñaan day ëmb lépp ay hémorroïde li ñu naan hémorroïde nit ñi di ko jàmbat mu doon lu leen sonal lool ndax loolu di nga ko faj. waaw hémorroïde it wax dëgg yàlla am nañ ci ay secret yu baax a baax yoo xam ni maanaam da koy invité fa sens laaj bii am naa si secret boo xam ni boo ko defee si hémorroïde maanaam doo toog bis bu del si te gisoo maam changement waaw hémorroïde tamit am nañ si ay tegtal yu baax a baax yoo xam ne boo ko defee
bu soobee yàlla moom da nga ñëwaat incha allah. incha allah jërëjëf sëriñ Daouda Fall la ñu àndal ci sunu émission bi tey fas yéene waxtaanee wàllu ñaan ak faj mu jàmbaar ci loolu nag dañ leen di jox numéro am ngeen mën koo garder waale ngir bu ngeen ko bëggee jot wax ko seeni jàngoro mu dimbali leen ci 77 260 06 57 77 260 06 57 mooy sëriñ Daouda Fall borom def gis di jàmbaar lool macha allah jàngi ko fi mu ko war a jàngee xam ko waaye jàmbaar ci lool sëriñ Daouda ba tey dañuy ñëw ci wàllu ñaan ndax yaakaar naa ne jamono ji mën nañ ne kenn wérut nit ñëpp kenn ku ci nekk yaa ngi am njàqare xol ñii ñi ngi yor jàngoro ñi ñuy doxaale ñii ñi ngi saa su nekk rek te sëriñ si bari nañ wute nañ te ñi nga xam ne dañ ci mbubboo sëriñ laa ngir bëgg ci weccet bari na trop yow tamit lan nga mën a indi ci lu mel noonu ndax nit ki lay seetaan te xamut sëriñ Daouda Fall dëgg mën nga ñoo waxaat dëgg ki sëriñ Daouda Fall borom def gis. waaw moom de xam nga nit moom. boo ko réeree bu ne ñaaree waral nga réere ko mooy nga ñàkk ko xam mbaa nga ñàkk ko miin. te it yaakaar naa ni képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel dee. di bàyyi xel bi si penc. te xam ni loo wax fii da nga ko waxaat. kon yaakaar naa ne looy wax. war naa mën a doon looy waat. ñun nag ku ñu xam fañ yoroo. nga xam ni dañoo yoroo si loxoy kilifa Sëriñ Saliou yar ñu. bu ñu xàmmee suñu ndajoor ak suñu càmmiñ ba tey génnuñu ci biiram ñu ngi ci biiram te fa suñu ko génn ba abadan daay man lépp lu ñuy wax rek danañ ci jël seere sëriñ bi te it danañ bàyyi xel ni bisa ngi ñëw danañ takk suñu loxo takk suñuy tànk yoon ñu ci pax moo xam ne dara duñ fa fekk lu dul suñu jëf waaw alal nag moom daa neex si xol lool kum jaral ngay wax loo xam ni di woote loo xam ne néewut ci yow tamit loolu yow la rek waaye ñun daal suñu bopp lañ xam xala buñ kenn nag waaye ñun suñu bopp lañ xam nañ li ne si ñun waaw ba jàng jotee jàng nañ ba gëstu jotee gëstu nañ waaw lépp daal loo xam ne gis nga ko fii si émission bi man la dama koy def nit bu ñëwee buñ si jëflantee ba noppi bu soobee yàlla di nga leen jël ñoom ñooy waxal seen bopp incha allah moom waxu xala bu ma kenn ndax yarewuñ ma noonu waaye daal li ma la wax rek ci sama njëlbeen wax laa lay waxaat wàllu ñaan gëstu naa si loo xam ne toog naa si loo xam ne du ma ni maa sut góor waaye sañ naa taxaw it ne góor sutuma si waaw te su ma ko waatee du ma lakk lay ndeysaan jërëjëf sëñ Daouda Fall ba tey moom la ñu àndal mbokk yi saxo di bàyyi xel Ngabou Média ci émission mag bi nga xam ne ñu ngi koy amal di ki seeti ñi nga xam ne ñoom ñooy faral di def ay ñaan di ko jëmale ci askan wi ngir di leen ci jàppale sëñ Daouda ndax seet da nga koy def listixaar ndax jamono ji bari na ñoo xam ne ñi ngi tëñax yi dem te bëgg nañ di xam dëgg fu ñu jëm seet ak listixaar jëm ci wàllu sarax ndax loolu di nga digle doomu aadama bu ko génne ndax dañuy wax ne sarax mën naa fànq dee ngir boo ko defee bu yàlla dogaloon nga mën a dee nga war a dee sax am na sarax bu ñu lay digal boo xam ne boo ko génnee mën ngaa mucc. waaw moom de seet moom nit ñi léegi ñoo ko woyofal rek waaye mag ñi bu njëkk daaw ñu dugg si lenn te xooluñu ko ba gis si tegtal bu wóor. aw yoon rek bu ñu musaan di tukki rek dañ koy xool ba gis yoon wi bu baaxee ñu xam bu yoon wi di seet ñu xam waaw bëriwaan na nag lu nit di dugg di si am maanaam ay leneen ak leneen di la si fekk lu waaye du dugg di si am déception lu koy waral mooy dañoo fonkatul seet ndaw léegi dañoo fonkatul seet dañuy jékki-jékki rek sóobu si mbir te muy soxna muy góor gu bëgg jabar muy jigéen gu bëgg jëkkër ak lu mu si mënti doon boo si dugg war nga koo xool ba xam ni mu demee ndax bëriwaan na sëy yoo xam ne fi ni nii da ngay gis tey nga dugg si sëy 1 mois 2 mois mu tàmbali yëngatu loolu la koy waral mooy dañoo xoolul ba xam ñoom ñaar seen rawxaan ànd na wala àndut waaye bu mu si mënti doon rek ku si diggante ak ñun dañuy xool si diggante ñaar ñu war a ànd dañuy seet dañuy listixaar lépp dañ koy def ku si diggante ak ñun rek bu soobee yàlla dinañ si jëflante ak yow bu soobee yàlla jërëjëf ba tey mbokki Serigne Daouda Fall la ñu àndal borom def gis dañ ko waxee léegi jàmbaar waaye am Pastef am pas-pas ci li nga xam ne mi ngi koy def ngir di ci dimbale doomu aadama yi ngeen mën a am numéro ba tey tamit ci 77 260 06 57 77 260 06 57 Sëñ Daouda kan ku la yittewoo ngir bëgg nga ñaanal ko ci yaramam fan lay fekk Sëñ Daouda Fall. waaw Sëñ Daouda moom léeg-léeg day nekk tool ya waaye bu nekkee Touba moom janatu mooy baasam waaw bu nekkee Touba maa ngi janatu en face ak police bi rek waaw damay nekk tool nag daa bëri ndax li ma war dafa bëri des fois maa ngi toole su ma néew toole maa ngi Touba waaye su ma néew Touba daal janatu mooy sama base waaye lañ su mënti doon daal ku déggante ak ñun
soobee yàlla moom gise gi moom du jafe. incha allah jërëjëf sëñ Daouda ba tey nee na comme ku ko yittewoo ngir def lu ay ñaan li muy nekk tool ya moo ëpp waaye tamit bu nekkee tool ya bu ngeen jëflantee faaw li mu lay defaral di nga ci mën a jot ngir am na ay yóbbante yoo xam ne ñi mu koy yóbbante bari nañ dañ ciy mën a jot. bu dee Touba Jannatul Maxwa mooy baasam ngir foofu lay nekk soo ko yittewoowee bu fi ñëwee boo fa ñëwee da nga ko fa fekk muy en face police Jannatul Maxwa numéro am 77 260 06 57 77 260 06 57 sëñ Daouda ba tey ci liñ lay laaj maa ngi ko doon junj sax ci biir këyit ndax nit ñi dañuy bëgg di tukki te am ay jafe-jafe këyit buñ demee ci ambassade yi ñu leen di ci jànkoonteeg lu nekk daal ndax ku ñëw ci moom da nga ko ñaanal mu mën a am loolu mu bëgg ci wàllu këyit. waaw wàllu këyit it dañ ciy ñaan bu baax a baax a baax a baax am na si loo xam ne buñ la ko bindalee ba boole koog naat. defal la ko. ba saraxel la ko. bu soobee yàlla këyit yooyu yóotu dañ si jot moom dañ siy ñaan waxoon naa la ko sama njëlbeen wax. dañ siy ñaan bu baax a baax a baax a baax wàllu këyit. képp koo xam ne yaa ngi ut këyit ak lu mu mën a doon. mu jafe dañ siy ñaan. rafet nañ njort buñ si ñaan it yàlla dana ko saafara. incha allah ñaanal nañ ci ay nit ñu am ci ndam. incha allah si ñaan bu baax a baax jërëjëf waaw ba tey sëñ Daouda ndax li jëm ci sa wàllu ñaan da ngay joxe sangat kese ngir nit ki mën a saafarawu wala yow da ngay joxe ay jaaro wala da ngay joxe ay ndomba yu nit di takk ndax mën nga ñu cee ñëwal dëgg. waaw si man damay joxe ay sangat yoo xam ne liggéey nañ ko ba noppi. dama koy joxe. damay joxe am bind. waaw secret jaaro it dama koy joxe. secret jaaro boo xam ne maam lépp la cat la waaw njarata la boo ko takkee loo jaay du lamb. moom it dama koy joxe. waaw képp koo xam dégg nga seeg man daal incha allah. moom boo ma waxee lii sa bëgg-bëgg. moom dinaa la ko defal. am na si loo xam maa ko liggéeyal sama bopp samay bagage bopp lay doon maa ko liggéey composé ko ba noppi. waaw loolu mooy sangat bi. am na si loo xam nit lu may bind jox la tegtal la ni nga ko war a def moom la. waaw lu mu si mënti doon rek. aaju faju jàll jàpp naa ne képp kuy ñaanlu. ngir sa aajo faju moo lay tax a ñaanlu. waaye lu mu si mënti doon rek buñ ci jëflante yow bañ xool ndax ñun doo ñëw rek ñu ñaanal la. dañuy njëkk a def mooy xool say mbir. ba xam fi ñuy jaar ndax boo demee si médecin sax doo àgg rek. yaakaar naa mu yëkkati ay garab jox la da lay xool xam lu la dal yaa ngi dégg ba xam fi mu lay jaar ndax loolu dana gën a yombal am pajam waaw ñu nit na ko noonu rek ku ñëw si ñun la ñuy njëkk a def mooy xool say mbir ba xam ban façon nit nga xam ba xam yow ndax lan nga àndal ak lu ne si yow mu la xoolee ba pare nag mën a xam yoon bi ñuy jaar pour faj kon sëñ Daouda Fall la àndal ci émission bi tey Ngabou Média dalal ko li muy faral di génn nag bariwul ci wàllu écran waaye dem na ba xam ne génn jot na ndax fu ne lay jotee appel waaye ku nekk day ñëw mu di ko ñaanal ndax yaakaar naa yàgg na ko def te kenn mës sa xam sëñ Daouda kon sëñ Daouda yaakaar naa li ñuy desee ci temps bi bëriwul ndax nit ki nga xam ne day sanc këram wala ki yor palaasam bëgg ci def ay ñaan ngir wàllu bayre bi ak yu ni mel ndax yooyu di nga ko joxe ak ki nga xam ne day jënd otoom bala mu ko war fas yéene cee def ay ñaan yooyu yëpp ndax am nga ay secret. waaw moom bagage kër moom am nañ si secret yu wóor yoo xam ne moom boo ko defee kër gi du gent waaw te lépp luy jàmm ak tawfeex dana fa am yor nañ it luy aar kër ba sàcc du fa dugg lépp luy yàq jinne du fa dugg waaw loolu moom dañ ciy ñaan bu baax a baax bayra place it dañ ciy ñaan loolu moom wax naa la ko dañ ciy ñaan bu baax lu yëkkati place yor nañ ci lu wóor loo xam ne kuñ ci jëflanteel soobee yàlla da nga xam ne moom waaw ñaan daal am na jamono nag moo yàqu ndax booy xool lii ay nit ñëw nañ di ko sàkku si man waaye nanguwuma ko woon waaw waaye mooy li nga wax rek mbir day toll foo xam ni dañ naan situation oblige loolu day am nit mbir day toll foo xam ni mën nga koo def sax waaye ngir nit ñi mooy tax nga koy def waaw xam ne daal yi fi toll na foo xam ni war nañoo mën a yaatal liggéey bi ndax lépp lu may dugg rek liggéey sëriñ bi laa ko jàppee waaw nit ñëw am soxla wax ma ko ma faj ko loolu damaa jàpp ni si li ma sëriñ bi liggéey loola waaw dañ si ñaan bu baax dañuy ñaan si ku bëgg lu aar sa kër waaw ku bëgg a yëkkatigu si sa wàllu liggéey lu mu si mënti doon rek boo si dégganteeg ñun incha allah buñ la joxee tegtal boo ko jëfandikoo moom soobee yàlla di nga si gis changement bu baax a baax incha allah jërëjëf sëñ Daouda ba tey nit moom day mel ne ñaankat yi dañuy saxoo ci naan am na ay jinne ndax sëñ Daouda am na ay jinne déedéet sëñ Daouda moom amut ay jinne waaw sëñ Daouda moom amut ay jinne ndax li ma la wax fii sànq rek lépp loo wax fii da nga ko waxaat toog écran yi wër ma maan la am naa jinne te yow sa jëmi bopp boo tëddee nelaw da nga xam ne dara newut ci yow amoo jinne loolu sëñ Daouda du ko def ndax li ma la wax rek damaa yoru fa ma war a yoroo sëñ Saliou Mbacke yar ma kon du ma wax loo xam ni ëllëg
loo wax fii da nga ko waxaat te it maa ngi bàyyi xel ni bis dina ñëw ñu takk sama ñaar loxo sama ñaar tànk yor ma si kan moo xam ni sama jëf rek moo ma fay fekk waaw Sëñ Daawda Fall yorul ay jinne waaye li ma la wax rek gëstu naa xam-xam boo xam ni du mel ne maa sut góor waaye góor sutuma si waaw te loolu mooy lu leer waaye loolu mooy jinne wax dëgg yàlla wala ndeysaan jërëjëf Sëñ Daawda di nga ñaanal maanaam ñi nga xam ne dañuy bëgg di falu ndax jamono ji yaakaar naa ñi ngi jub ay élection Sénégal réew mi fi mu toll nii bëri na ay jàllaxoo ndax yow ku bëgg a falu bu ñëwee di nga ko fal waaw loolu mooy xëccoo rek xëccoo moom xëccoo la rek képp koo xam ne yaa ngi xëccoo ak nit ak la ngay xëccoo lu mu mën a doon moo xam réew mi la wala liggéey la wala lu mu si mënti doon moom dañ siy ñaan bu baax a baax te buñ si ñaanee yàlla defal si tawfeex waaw mooy xëccoo rek mooy xëccoo la xëccoo nag yaa xam kenn ku nekk la ngay xëccoo waaye kenn ku ne daal la ngay xëccoo boo ñëwee buñ la si sotlee moom danañ rafet njort ni da nga si jot ci barke Sëriñ incha allah jërëjëf mbokk yi ba tey Sëñ Daawda Fall la ñu àndal ci émission bi fas yéene waxtaan ak moom ci wàllu ñaan paj ak ñaan ndax jamono ji nit ñi yittewoo nañ ko bëgg nañ ko lool yi nga gis koo xam ne mi ngi dox ak jàngoroom waaye pour mu faju day jafe wala mu gis ki ko doy na ngeen xam ne Sëñ Daawda Fall mi li mu jàng da ko jàng xam ko man ko lool di faj ci alxuraan di faj ci wàllu reen ak li nga xam ne mooy sunguf waaye doon ci jàmbaar ndax yàgg na ci dimbale ay nit Sëñ Daawda Fall def gis gi fu mu jógee waaw def gis gi de moom damaa jëflante ak ay nit ñu bëri tur woowu sax man tuddee ma ko sama bopp waaye ay nit ñoo ma ko tuddee waaw dem nag ba ñi ma ko woowee ñëpp bëri moo tax ma toftalante Sëñ Daawda Fall borom def gis waaye du tur woo xam ne man maa ko tànnal sama bopp ndax lu mu ci mënti doon rek maanaam yaa mel nii moo gën a wóor maa mel nii waaw ay nit ñoo ma koy wax waaw ma dem daal ba xam ne war naa ko mën a toftale sama bopp ma toftale ko sama bopp incha allah da ngaa defal ay nit daal luñ gis moo tax ñu naan la def gis waaw ay nit ngay wax wallaay ndeysaan nit ñoo xam ne jëflante naa ak ñoom li ma leen defal ñu gis ko wallaay ndeysaan Sëñ Daawda ndax dina faral di nekk diwaan bu Ndakaaru waaw sow it te moom daanaka sama tànk nag taxul mu bëri fa man daal Touba moo gën a doon sama base waaye it dañuy ñëw sow dañu fay ñëw sama tànk taxul mu bëri fa nag waaye dama fay ñëw sow moom samam sow la te si kanam tuuti danañ xam ne xëccowuma ko kenn wallaay ndeysaan ndax am naa fay gars yi ñoo xam ne it wax dëgg yàlla waaw suñ Mourou Wade borom Pikine le jeune de millionnaire ndeysaan ak ñeneen waaw ñoo xam ne ñi ngi sow googu di doon fa samay nit ndeysaan waaw maa ngi nuyu tamit waa diaspora bi sama xarit yi ne bitim réew ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen siyaare di joxaat ñëpp seen wàccuwaay di leen ñaanal nag waaw foofu ñu nekk lañ fay dabbu yàlla defal leen ci tawfeex ba ñu jot ko ñu am ko nañu ko bëggee ba dellu siwaat fii seen famille barke Sëriñ bi diaspora bi sax xam naa ne bëggoon naa cee ñëw ndax ñaare dañuy bëgg ñibbis ci seen i njaboot mu jafe leen ak ñëwoon naa ci sax waaye ndax am nga fa ay nit ñoo xam ne yaa ngi leen di ñaanal ñu koy gis wala ñoo xam ne saa su nekk yaa ngi déggante ak ñoom waaw diaspora bi kay wax dëgg yàlla moom bëri naa fa ay nit ñoo xam ni maa ngi ñoom démb la woon waaw maa ngi ñoom démb la woon ñoo xam ne samay nitu démb lañ damay déggante ak ñoom bu baax a baax seen dara du ma umb lu ñu dugg dañ may wax ma ko bu dee wàllu xool maa leen di xoolal bu dee wàllu càngat man samay mbir day dem ba bitim réew waaw samay yóbbante day dem ba bitim réew ñëpp maa ngi leen nuyu di leen siyaare jërëjëf waaw di leen ñaanal sama kàddu fekk leen si jàmm yàlla defal leen tawfeex waaw ba la ñuy sàkku foofu daal ñu yàlla jotali leen ak moom ba ñibbisiwaat seen famille si barke Sëriñ bi jërëjëf mbokk yi Sëriñ Daawda Fall la ñu àndaloon xam naa ne waxtu bi buur na jëm ci jeex numéro téléphone ngeen mën koo jël 77 260 06 57 77 260 06 57 di jàmbaar di ci paj lool waaye amu ci morom ndax comme ci jëflanteel yaakaar naa ne booy ñëw di nga indi ñeneen waaye doo fi ñàkk ñëwaat kon ñëw leen daw si leen ngeen seet si ko day faj lu jëm ci wàllu rab waaye day faj lu jëm ci wàllu képp koo xam ne bëgg nga am borom kër wala nga yittewoo soxna mu tëla lool boo ñëwee Sëñ Daawda Fall bu la ci fajalee di nga ko gis lu jëm ci wàllu ay émérite yëpp Sëñ Daawda Fall da koy faj Sëñ Daawda Fall defal na ay nit ñu gis looloo tax ñu naan ko borom def gis Sëñ Daawda ci yaakaar naa ci kaddu yu mujj yi ci dernière émission bi ci lañ nekk lan ngay sante ñi nga xamante si ñooy say client ñëw di paju si ak ñi nga xam ne ñi ngi lay indil ay nit ñoo xam ne yaa ngi leen di defal ñu di ko gis. waaw moom de dañuy wax naan feccum liir bu neexee nday jaay téye sa mbaggee la ma waroon a jiite sax mooy nuyu samay jëwrin samay kilifa ñoom ñi nga xam ne wax dëgg yàlla man ak ñoom Sëñ Saaliw ñu boole muy lu yàgg ba tey ku si mel ni Sëñ Saaliw ñang borom gaabu mi nga xam ne lu ma dugg mi ngi ca Sëriñ Mara Sey borom jinne yi ñooñ doon jëmm yu fees del ñoo xam ni wax dëgg yàlla lépp loo xam ne xam naa ko si ñaan rek ñoom xam nañ lu ko raw ba noppi
waaw di ma jàppale daal di ma boole ak seen i nit wax dëgg yàlla di ma soutenir si lépp waaw su ma ñimee daal wax dëgg yàlla mën naa ne la ñooñ la ndax lu ñu war a xam rek xam nañ ko ba noppi encadré ma nekk sama ginnaaw fàttewu ma sëñ Mbàkke Fall ndigal it mu sëñ Cheikh ndigal Fall maa ngi koy nuyu di ko siyaare bu baax a baax a baax waaw sëñ Baye Jili Yaasin ñoom ñëpp sëñ Cerno ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu di leen siyaare bu baax waaw di nuyu nag samay kilaan ñoom ñëpp ñi nga xam ne samay mbir day dem ba si ñoom fii ba bitim réew maa ngi leen di nuyu di leen siyaare waaw di ñaan daal mboolem loo xam ne ñaanal naa leen ko rek yàlla defal leen si tawfeex waaw ba lépp lu ñuy ragal rek maanaam yàlla dàqal leen ko ba dootuñu fi ñëwati ndax loolu laay ñaan inshallah waaw loolu laay ñaan képp koo xam ne am nga njàqare ba ñëw su ma jëflanteeg yow daal maa ngi ñaan ci barke bi sëriñ bi yàlla bu ma jëflanteeg yow waaw ci barke bi sëriñ Tuubaa jërëjëf sëñ Daouda Fall la ñu àndaloon mbokk yi xam naa ne émission bi jeex na tàkk danañ ko jox nag mu joxe kàddu yu mujj yi jëm ci wàllu liggéey bi nga xam ne mi ngi koy def wala jafe-jafe yi mu ciy dund wala lim ci mbégte mi mu ciy àndal wala saa su nekk ndax mbégte mënut a weesu nit ki am yitte ci moom ñëw mu fajal la ko dellu ñëwaat ne la nga ma doon ñaanal day gis naa ko loolu yaakaar naa mbégte gënu koo féete kaw bu ko defee da ngeen di jël numéro téléphone am ngeen bind ko te téye ko bu baax saa su nekk ngeen di jokkoo ak moom 77 260 06 57 77 260 06 57 Ngabou Média ngeen àndal ànd ak Serigne Daouda Fall def gis borom def gis Serigne Daouda kàddu yu mujj yi jëm ci émission bi. waaw kàddu yu mujj yi mooy di sant rek. sant waa site bi Ngabou Média TV di leen ñaanal. seen site bi yàlla defal leen tawfeex ba mu yegg fa site yëpp yegg te rafet nañ si njort. ndax seen liggéey am na solo. wax dëgg yàlla dama leen di siiwal bu baax di leen topp. seen liggéey am na solo yàlla na leen sëriñ bu gàttanal boppam. te defal leen tawfeex ba fu ñuy dégg site mbaa télé rek. seen site bi àgg fu féete kaw site yooyu. si barke bi Sëriñ Saliou. maa ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp. waaw di bëgg ñëpp di joxaat ñëpp seen wàccuwaay. wasalaamualeykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. jërë ngeen jëf mbokk yi émission bi jeex na Serigne Daouda Fall borom def gis ngeen àndaloon yaakaar naa ne téléphone am moom da ko mujjee def silencieux sax ndax xam naa ne nit ñi koy woo bari nañ amul toogaay ngir di fajal nit ñi seen i soxla ak seen i jàngoro bu ngeen jokkoo ak moom dana leen jàppale jëm ci wàllu woowu damay joxewaat numéro téléphone am waaye fàttali leen li nga xam ne ci lay ñaan Serigne Daouda day ñaan ci alxuraan ju sell waaye booleeg di ñaan ci reen ak lépp loo xam ne l'islam daganal na ko ngir ne dañ ñuy sàmmonteeg sunu yaram saa su nekk di am ak wér waaye di amuk tan kon Serigne Daouda ñu ngi lay jaajëfal bu baax di la jaajëfal ci émission bi niñ ko ànde woon ak yow ngeen jël ay numéro téléphone am 77 260 06 57 wala ngeen jokkoo ak moom ci numéro téléphone bii di 78 335 33 28 78 335 33 28 kon ñu ngi leen di jaajëfal di jaajëfal képp koo xam ne yaa ngi doon topp Ngabou Média ci émission bi nga xam ne ñi ngi ciy seeti ñi nga xam ne yàlla dogal na ne dañuy yëngu ci wàllu paj ak ñaan di jaajëfal bu baax ñi nga xam ne ñooy jàpp ci liggéey bi Ngabou Média ànd ko waa Ngabou ñëpp bàyyiwuñ kenn buñ limee rek dañuy juum di jaajëfal bu baax a baax génn nañ ci gàmm gi nag di ñaan lépp loo xam si ni ñaan nañ ko ci suñu borom bi nangul nu ko te ñu teewe ko ay déwén yu bëree bëri jaa ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.